asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum tubaarkalla macha allah tubaarkalla alhamdulilah def naa bu ngeen fàttalikoo juróom benn fan si ginnaaw def naa benn déclaration keroog su ma xaw a tàng puisque mooy keroog bi assemblée bañale Diomaye dissolution ñaari kii yooyu sama ma tàng man leen nag ragal naa ne assemblée dana ko tas le 12 di leen nag bu ko tasee le 12 yoon daf ko may diggante ñaari wala ñetti weer pour mu tëggaat ay élection mais comme ñoom dañu yàkkamti bi gën a gàtt la ñuy jël muy ñaari weer yi ma ni leen woon le 12 bi mu koy tas nii di septembre 2 mois yi day tombé ak le 12 novembre mais comme day tasante talaata dimanche ba sa topp dafay nekk le 17 ni leen ragal naan si lay tëggaat législative bu ko tëggee nag avant une semaine après maanaam balaa fin novembre élection yi résultat yi définitif mën na génn day am possibilité léegi mën a samp assemblée bi ñu leen sampee nag jeex na décembre ñu voté budget bi nii laa leen ko waxee woon ba joxoon leen exemple sax ni leen France dañoo def élection dimanche lundi ou mardi ñu samp assemblée nationale donc lii laa leen ko waxee woon kon jàpp naa ni dañuy sant yàlla rek du nag dañuy gisaane wala dañuy sawra dara waaye nag calcul la rek ndax politique boo si nekkee da ngay gëstu te yoon it ku ne xam na ko mais bi ma gisee mbir yi muy raam xamoon naan li ñëw soreetul ne woon naan la ma see noonu cee sama gars yi mbaa kontaan ngeen jaa ngeen jëf tegal naa leen vidéo bu léegi ngeen dégg saraan tegal naa leen vidéo bu ngeen xoolaat ko ngeen xam ni bi ma ko waxee yàggul waaye Diomaye Sonko képp ko xamul ni Diomaye Sonko dañuy sonn seen bopp yi yéem nii yëpp dañuy sonn Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye sama gars yi bëgg